jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñu ñuy topp si sunu seen bi di Buzz Total TV way leen tey abonné tey partagé tey like vidéo bu baax a baax mel na si nag kii di président Ousmane Sonko ñëwoon na tey di def li nga xamante ne si moo di ab point de presse andi na si ay faits yu bëri ay révélation yu bëree bëri xamal nag sa nag moom nag li ko métti lépp nag andi na say kaddu xamal na nag lii di Sénégal daal ni muy doxee ànd si benn yoon moom nag andi nay révélation yu bëree bëri si diggante moom ak kii di Mame Mbaye Niang ak yeneen yu bëree bëri yu xamante ne seen ay plainte yu gàdd si kawam andi na tamit li nga xamante ne si moo di ay plainte yu xamante ne si moom moo ko amal mu doon ay plainte yu bëree bëri wax na ko te amul benn yoon bu xamante ne si rek ab siis àdduna sa benn yoon moom Ousmane Sonko mu koy métitlu diggante moom ak Mame Mbaye Niang ku ne xam na atte woon nañ leen ba siis bi daanoo li nga xamante ne si moo di Ousmane Sonko 2 mois yu xamante ne si du ko tëdd ak amende de 200 millions yooyu nag Ousmane Sonko nag ma ngay xam la ne moom it d'accord sa benn yoon te ki nga xamante ne si moo di Mame Mbaye Niang du jot fukki dërëm loolee ay kaddu Ousmane Sonko la moom moo ko xamale si ab